Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ñoo leen ni di leen ziar. Waaw, ñoo ngi fii ci Tiwaawan ci quartier Cheikh Mat Tidiane Cherif ngir wut si woto bi nga xam ni Sonu Fane Mbacke Baye Fass Moussa Bachir moo woo mbokkaale bi yi nga xam ni ñoo nekk Tiwaawan ak li ko wër ngir wut si ci woto bi nga xam ni soxna Aïda Sy Dabakh moom mi nga xam ni moo nekk soxna Secrétaire Général de Tidiane da ko woowati nga xam ni at mu jot ci kàttan gi day wootee benn journée de desherbage maanaam mën a bay ñax mi yeesal barab bi waaye nag woote boobu saa su ne da ci jiital soxna Fatou Mbacke mu ànd ak mbooleem taalibe murit yi nekk ci waan ak ko wër ñëw ngir yeesal quartier bi lépp jëm ci wàccaay gàmm yaakaar naa ni nga gisee comme ci premier image yi mu war a ni mbooloo mi ñu ngi tàmbali di ñëw jóge ci barab jóge ci ay barab yi ba sàcc ko ñu ngi di tàmbali di ñëw ndax ñi ngeen gis ni rek mooy ñi nga xam ni ñoo njëkk a ñëw waaye bu ngeen xoolee si ginnaaw rek am na ñeneen mbooloo yu ngi ñëw ñoo jóge ba biir kon lii nag mooy nekk les premières images mooy bale mi nga xam ni sama Fatou Mbacke moo ko def ci quartier Cheikh Mat Tidiane Cherif soxna Aïda Sy Dabakh nekk délégué de quartier bi waaye tam nekk soxna Secrétaire Général de Tidiane nekk leer Mame Abdou Aziz Sy Dabakh soxna Fatou nag ñëpp xam ko muy Baye Fass Moussa Bachir kon nag lii moom mën nañ cee jàng lu bëree bëri kon mbooloo maa ngi doon di ñëw jógewaat ci yeneen barab ñu ngi koy xam rek ndax ñi mel leen ñoom ñu ngi jóge ba pire ngir wisi ci woote ko da leen bàyyi rek ngir xool image yi mbooloo mi ñëw nañ ñu tàmbali liggéey bi nga xam ne ay tuutànk ñoo jëmp daanaka ñëpp ay tuutànk lañ sax waaye comme lu baax moom amul âge waaye nag bu ko fekkee ay tuutànk ñoo ko def itam loolu day gën a dalal xel yi gën a dellu soit yaakaar yi kon nag ñu nag image les premières images yi ñu ngi noonu yéen a ko bisandoo. Cheikh na siar siar na leen baax Thank you.
yaakaar naa ñu koy waxoon rek ba léegi mboolem ñu ngi ñëw ñëw ci bare bi ko sant ci moom. kon mel na ni am na ñu ñëwaat léegi kon ñu wan leen rek image yi ñu ci quartier Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ci mbale mi nga xam ni Sona Fatou Mbacke moo koy bale waaye ànd koog si taali bi muy nekk tuwaat yëpp ci quartier bi nga xam ni Sona Edi Sida Bah moo nekk délégué de quartier bi waaye tam ma nekk Sona Sante Général Aïssane mbooloom ñu ngi doon ñëw. maa ngi ciyaat waaw waaw kon ñuy waa Pire ñoo nekk noonu ñoom jóge ba Pire ngir wis ci woote bi kon nag mu wax daal fii daal mooy fas Pire waaw ndax ñoom ñu ngi jóge ba Pire ngir wis ci woote bi nga xam ne Sona Fatou daal dafa ko wote waaye ngir sa wis ci sox Aïda Sida Bah ànd ak waa tubaab bi ñu ngi noonu yaakaar naa yéen a gisandoo ci image bi. kan la ko jox soxna Mame Fatou Mbacke moom Serigne Abdoulatif Mbacke moom Mame Mor Diarra Baye Fallou Cheikh Moustapha Bassir kon bis bi tey jii lépp lu ci waay fas di nga ko am ci ni nga ko bëggee fas leen ci visa yi passeport yi carte grise yi oto yu rafet yi milliards yi lu ngeen ci fas di ngeen ko ci am ak bac yi ak licence yi ak doctorat yi lépp ngi ci biir barke borom Touba kon ñu gën a góorgóorlu soññaat sunu bopp bu baax a baax te xam ne liggéey bi ndigal lan ci am wér xalifa bi kontaan na ci Serigne Moustapha kontaan na ci yëg na ko xalifa bi Serigne Mbaye Abdou bég na ci kontaan na ci yëg na ko xam na ni tey jii ñun ñëpp ñoo ngi yenn fii tey fii tey jii ki nga xam ne nag moom moom liggéey bi du soxna Aïda Sy mi nga xam ni tabarka la jàmbaari l'islam la bokk ak liggéey bi soxna Mame Fatou Mbacke mi jàmbaari l'islam ñaari gaynde yu jigéen lañu gaynde gu góor nag day dem toog fee gaynde gu jigéen ay rëbbi dem jàpp ñëw indi jox gaynde gu góor kon ñoom ñaar ay gaynde lañu ñu xamal leen ni leen bis bii nañ ci gën a góorgóorlu bu baax te am ci pas-pas liggéey ko am xel liggéey ko fulla liggéey ko fayda liggéey ko jom noonu rek ah Moustapha Niang imaam ñëw na alaaji Moustapha Niang imaam ñëw na Moustapha Ndiaye Moustapha Ndiaye imaam ñëw na mooy imaam yi koñ bii jàtt yi dëkk ak soxna Aïda Sy di ko baax di ko wettali soxna Aïda di taalibi ci kër gi kon moom mi ngi nii ñëw teew pour soññaat nu li ma doon wax léegi moom firneel na ko moo fi teewal xalifa bi Serigne Bassirou Sène teewal na fi soxna Mame Fatou Mbacke di jëwrin moom Cheikh Moustapha moom Serigne Bassirou di jàmbaari l'islam jàmbaari Serigne Moustapha Bassir di jàmbaari Serigne Moustapha Nawel kon liggéey bii nañ ci gën a góorgóorlu baax Moustapha ah gaa ñaa ngi ci waar bi waa Pire ñoo ñëw léegi na waaw waa Pire ñëw na léegi waa kër Cheikh Moussa Samb ñoo nekk ni waa Pire waa kër Cheikh Moussa Samb jàmbaari poroxaan yaa ngi ni ñii ku dem poroxaan xam nga ñii ñooy ñan ku ñëw poroxaan la xam nga waa Pire ñii tabarka la ñooy ñan ñooy taxawal képp ku ronu baas ci Pire ca poroxaan ca kër ga rek ñoom ñii ñoo koy baax ci jàmbaar yoo xam ci dañoo ànd ak Serigne Moussa Samb pour Sadiq Baye Fall tabarkala masala moom soxna Fatou Mbacke moom Cheikh Moustapha moom Serigne Bassir mu ànd ak moom ànd bu yàgg ba yàlla dogal tey ci taalibe yëpp topp ci ginnaaw Serigne Moussa Samb ak tund Pire ak ni ko wër Moussa moo yebal ñii lu ñëw teew fi di ay jàmbaari poroxaan di ay taalibe di ay gor ànd ak Moussa bëgg Moussa jàppale Moussa Samb wettali ko kon ndigal jëm na nag jóge ci soxna Mame Fatou Mbacke jaar ci Serigne Moussa Samb
Moussa bu defé ni lolou warna mëna né kon nak ñu ko ngor lu bu baax ñu ko ngor lu bu baax té am ci fula am ci fayda tax